sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kas-samaawaati uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kas-samaawaati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سلالي إلى الجنات باخ توسعت وكل وما لشان حام مصصص mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Njaay Gànna mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara lahu lu jëm ci wàllu jigéen ñi mu ne dee leen ko def at ba at ñu ne ko loolu daa sori mu ne leen dee leen ko def weer ba weer ñu ne ko loolu daa sori Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara lahu ne leen nekk leen ci ni weñ di nekk cim soow te gaaw faatu wér na li may dégg ci waxtaan wi moo di lu mu gën a sori mooy gën su ko defee jigéen gi itam daa am xàq ci góor gi moo tax lu mu ciy def itam war nay diisoog moom ba xam ne mën na ko mu koy def wallahu a'lam. على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey